asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru safar muy weeru diggi gàmmu ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara ak ayu am ak ayu ñàkk. allahumma inni a'udhu bika min fitnatin naari wa adabin naar wa min sharril ghina wal faqri. allahumma inni a'udhu bika min fitnatin naari wa adabin naar wa min sharril ghina wal faqri. xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Dar yàlla na yàlla gërëm ko mu ne sama xarit ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ma ne ma yow Abi Dar booy togg ndawal na nga baril ndox ma maanaam na nga baril ñeex ma boo noppee xool sa dëkkandoo yi la jege nga may leen ci. xadis bi muslim moo ko nettali. an abi dar radiallahu anhu qaal inna xalili sallallahu alayhi wa sallam awsaani ida tabaxta maraqan fa akthir maahu summa ansur ahla baytin min jiraanika fa asibhum minha bi maaruf rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, di so juróom ñaari waxtu. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin.